أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki Abnaul Azhar ñu ngi ziar ñëpp te di baal wax ñëpp ak te di baal ñëpp di ñaan sa borom mu nangul suñu koor bu ko defee rek ni ko junjee woon yaakaar naa ci online bi envoyé woon ci groupe bi mooy buñ toogee benn moment rek nan am koo xam ne mooy ñëw ci groupe bi daal di ñuy leeral incha allah defoon waxtaan lu am solo te nañu ànd ak Moustapha Faye mu ñëwal incha allah kon Cheikh Moustapha tafadal maskura baara jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من حمدات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم لا تؤاخذ عبدك الضعيف بضعفه إذ لم تزل لطيفا واغفر له واغفر لوالديه واغفر لكل من نمي إليه واغفر لشيقه وشيق شيقه وشيق ذاك الشيق ثم شيقه ولجميع المسلمين الطراء والمسلمات لها المجرة وصليا مع سلام قد كفى على شفيع الشفعاء المصطفى والآل والأصحاب أهل الأوب ما نال تائب قبول التوب بسم الله الرحمن الرحيم وكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak di leen baal ak ci weeru koor gi ñu dugg di ñaan suñu borom boo leen jéggal ñu ñëpp di ñaan mu nangul ñu suñuy jaamu yàlla suñuy naafile yëpp suñu borom nangul ñu ko comme ni ko sëñ góor gi waxee rek tey ñu bëgg a ànd ak yéen ci benn mawdu manzilatul adab fil manzur al islami ñu xeebu ñoo xam ne ñoo ci bëgg a taxaw tey ji di ñaan suñu boroom defal ñu dëgëral ñu ba may ñu làmmiñ wu leer buñ ko mën a waxee ba nit ñi mën cee jëriñu waaye ñu xam ne ab taalibe la rek mooy jéem a génnee tuuti ci lu tuuti li ko suñu boroom xamal kon incha allah ñu fas yéene ñëw ci ànd ak yéen ci waxtaan wi léegi incha allah kon ñu ñëw ak yéen ci mawdon bi rek muy manzilatul adab fil manzur al islami teggin maanaam dayo bi nga xam ne ay teggin am na ko ci gisinu lislaam wala boog ci njàngaleem lislaam lislaam bu ñu xoolee dafa jox ay teggin manzila martaba boo xamante ne bu mag a mag la nga xam ne sax dem nañu bay wax ne ay teggin moom mooy diine kon ku amut ay teggin rek mënoo am diine loolu yaakaar naa ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci kon nit ki pour mu mën a am diine mënta ñàkk mu am ay teggin moo tax ñuy wax ne al adabu lahu manzila aw manzilatul adab fi l islam azima wa fadluhu kabira jiddan kon wàccuwaayu teggin ci lislaam dafa foor lool waaye ngénneel yi ci nekk tamit wax dëgg yàlla bari na lool moo tax dañuy aajowoo saa su ne ay teggin loolu mënul ñàkk ci ëpp jullit moo tax am na boroom xam-xam yi taarif nañ ko ay taarif yu bëree bëri yoo xam ne benn rek daanaka du ci génn lii nga xamante ne wax nañu ko mooy ay teggin mooy diine bokk na ci ku ñuy wax Ibnul Qayyim al Jawzi moom bokk na ci ay waxam mu ne al adabu ijtimaamu xisaalil xayri fil abdi waaw nee na teggin daal mooy nit ki boole ay jikko yu baax a baax loolu mooy ay teggin waxaat na ba tey ni xaqiqatul adabi isticmaalul xuluq al jamila ay teggin mooy ngay jëfandikoo ay jikko yu rafet waaw loolu Ibnu Xayyim al Jawzi wax na ko ba tey wax na ne tamit al adabu huwa diin kulluhu ay teggin daal maanaam mooy diine rek nit ki bu amee ay teggin rek maanaam daal dina am diine waaye wax yooyu yëpp suñu ko boolee day mel ni li muy tënk mooy ay teggin moom mooy nit ki boole ay jikko yu rafet a rafet waaye jikko yooyu lépp day delluwaat ci alquran ak sunna mu nekk zahir nag wala baatin kon jàpp nañ ne
loolu moom mën nañu ne moom mooy taarifu teggin comme ni ñu ko xamee ci suñu jamono bii waaye gën naa yaatu taarifaat yi waaye taarifaat yi day ëmb lépp rek kon daal ay teggin mënul ñàkk ci ab jullit. kon bu ñuy dellu ci dayo bi nga xam ne ay teggin am na ko ci lislaam ba tey dañuy gisaat ne Ibnul Xayyim day wax ne adabul mar'i unwaanu saadatihi wa falaahihi wa qillatu adabihi unwaanu shaqawatihi wa bawaarihi fama stujliba xayru dunya wal axira bi misli al adab wala stujliba xirmaanuha bi misli xillati al adabi. Ibnul Xayyim nee na teggin yi nga xam ne nit daf koy am nee na loolu mooy njëlbeenu texeem. nit ki bu amee ay teggin rek kon texe na am na jàmm. waaye tamit nit ki bu néewee ay teggin rek loolu mooy njëlbeenu ak texee dem. aywa nee na nag jàmmi àdduna ak alaaxira amul lenn lu koy xëccal nit ki lu mel ni ay teggin daal li mu mën a xëccee jàmmi àdduna ak alaaxira amul lenn lu mel ni moom. waaye tamit amul lenn luy xañee jàmmi àdduna ak alaaxira lu mel ni ñàkk ay teggin dana xañee jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira. loolu kon muy loo xamante ne nii lu ñu war a bàyyi xel la ndax mooy wolof naan nit dina am ay teggin ñu teg ko ca kaw waaye ñàkk ay teggin dana tax ñu teggee nit ki ca kaw daal di ko teg ci suuf. loolu kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax ay teggin dafa lëmb léppi àdduna. ay teggin daf ko ëmb ndax di nga ànd ak nit ki di lijjanti dara ay teggin tax mu njëkk la ko am. nit dina la xool rek say teggin rek mu gis ne kii ku baax la kat la nga doon lijjanti mu yombalal la ko loolu dañ koy gis ci suñu jamono bii. li tax nag mu ne la ay teggin dana jural nit ki jàmmi àdduna jàmmi alaaxira min loolu mën nañ koo misaal li ma wax léegi. di nga ànd ak nit ki ay teggin tax ñu teg ko ci kaw yow ñu teg la ci suuf. masalan ci wàllu sol kese di nga ànd ak nit sol yéen yére yoo xamante ne yu yiw la kii sol yére yoo xam ne yiwul ñu teg la ca kaw teg ko ci suuf. mën na am ngeen war a dugg fenn sax ànd dugg fenn ñu ne la dugal moom ñu bàyyi ko ci biti. loolu yëpp ñàkk ay teggin la moo tax ñu def ko noonu. waaye ni mu lay xàññee jaami alaxira loolu ñun ñëpp xam nañ ko ndax teggin mënoo koo ñàkk di jaamu suñu boroom jaamu bu sell. waaye mënoo ñàkk ay teggin ba pare di gëm suñu boroom li nga xam ne wax na ko ndax ñi nga xam ne ñuy diingat waxe suñu boroom yëpp ñàkk ay teggin la. waaw te kon diingat waxe suñu boroom diingat waxe yonent bi ku nekk xam ne lu muy jural nit ki alaaxira. kon moo tax mu ne la ay teggin moom dana xëccal nit ki jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira waaye ñàkk ay teggin néewle ko tamit dana jural nit ki ñàkk jàmmi àdduna ak ñàkk jàmmi alaaxira mooy ak texeedi. ba tey am na beneen boroom xam-xam buy wax ne man tahaawana bil adab uqib bi xirmaani sunnan wa man tahaawana bi sunnan uqiba bi xirmaani alfaraid wa man tahaawana bi xirmaani alfaraidi uqiba bi xirmaani almaarifa. am na boroom xam-xam bu mag buy wax ne képp koo xam ne da nga suufeel ay teggin danañ la mbuggalee maanaam doo mën a xam sa sunna. waaw doo mën a xam sa sunna waaye képp koo xamante ne suufeel nga sa sunna kooku kat danañ ko xañ mu mën a xam ay faraidam du xam ay devoiram waaye képp koo xam ne xamoo say devoir tamit yow danañ la xañ maarifa muy xam. kon képp koo xamante ne nii suufeel na ay adab yëpp rek suufeel na lépp li nga xamante ne nii mën na koo jëriñ àdduna moom mën na koo jëriñ alaaxira. kon loolu ñu wax daanaka tënk na dayo bi nga xam ne ay teggin am na ko ci lislaam. léegi nag kon jullit bi dafa war a soxla ay teggin. lan moo tax ñu war a mën a soxla ay teggin ñu aajowoo ay teggin lan moo waral loolu? ba ca njëkk mooy doomu aadama yi su fekkee ne ñu ngi sàmmwante ak ay teggin rek dañuy daal di am ak dal
ci seen biir waaye tamit am kaaraange ci seen biir bu ko defee seeni devoir yëpp ñoom ñëpp ku ci nekk say devoir da nga ciy mën a taxaw mën a am say devoir kenn du la ko mën a xañ waaye tamit seen suma ñoom ñëpp dañ koy daal di respecté ñu daal di am benn dayo boo xamante ne nii ñoom ñëpp danañ leen ko xamle waaye tamit dana seen biir daal dana am ak dal waaw loolu bokk na ci li nga xamante ne nii ay teggin daf koy def ci mujtama bépp mujtama moo xam mujtama islam la wala mujtama bu mu mën a doon ay teggin dañ ko fay sàkku ndax teggin yooyu bu ko afraad yi amee rek ci la itminaan di mën a am ci suñu biir am na ci lay mën a am yooyu yëpp yu bëree bëri ci lañ koy mën a amee moo tax boroom xam-xam ba ne iza tasafa annaas bi muraati al adab baynahum xasala al itminaan wal amn baynahum fa xuququhum makfula wa sumcatuhum muxtarama wa makaanatuhum maxfuuza fa yatma'inuuna ala anfusihim ñaareel ba tamit li tax ñun ñëpp ñu war a daw jëm ci ay teggin mooy li boroom xam-xam bi waxaat ne rek al adabu yanzi'u al ahqaad min suduri nnaas teggin maanaam day dindi ak coxor ci dënnu nit ñi maanaam saa bu teggin yi bëree rek soxorante day daal di jeex ci suñu biir ak bañante tamit day daal di jeex ci suñu biir nit lu mu am rek boroom maanaam ñëpp dañ ko koy daal di yéene waaye fu ay teggin amewut rek ñi dañuy soxorante ci seen biir moo tax mu teg ca ne fa iza iltazama annaas bil aadaabi shar'iyya safati nufus fasaadati al uxuwa wal mahabba wal ulfa fi l mujtama nit ñi saa bu ñu amee ay teggin rek nit ñi dañuy daal di sell waaye mbokkoo tamit daal di yëkkatiku bu ko defee ñëpp daal di nekk ay mbokk daal miinante nag daal di am ci mujtama bi xol yëpp daal di bëggante loolu tamit li koy dëggal lay li sëriñ bi waxoon na ne fa kullu man bi gayrihi raama ittibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa wa huwa fi daarayni xayru kanzin wa xayru mactadda bihi du izzin li annahu munawwirul janaani kama yuqarribu ilal jinaani ay teggin moom mënoo koo ñàkk ba noppi bëgg a topp suñu boroom loolu moom mënta nekk te teggin mooy koom mi nga xam ne moom moo gën a mag àdduna ak alaaxira am ay teggin tamit dina jegeel nit ki aljanna waaye tamit dina leeral xolu nit ki ba tey bokk na ci li tax nit ñi war a daw jëm ci ay teggin yittewoo ko dañuy wax ne teggin mooy yoonu xam-xamu jëriñu ndax ak xam-xam ku ko am te amoo ay teggin doo mën a jëriñu mooy li sëñ bi waxoon wa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ila al ada wa taab waaw képp koo xam ne am nga xam-xam te amoo ay teggin tamit loolu ci alkande ak ay coono la lay yóbbee rek moo tax ñu ne al adabu tariqu al ilmi naafi waaw fa taalibul ilmi lan yanaala al ilma wa barakatahu biduni adabin waaw loolu moom lu leer nañ la maanaam kii sàkku xam-xam du mën a am xam-xam mukk xam-xam ba barkeel ci lu dul mu am ay teggin loolu boroom xam-xam yi daal nañ ci dëppoo kon ginnaaw buñ tënkee loolu dañuy wax ne ay adab dafa am ay maratibul adab buñ ko waxee nag mën nañ koo xaaj ci ñaari pàcc wala ñett bari na sax waaye am na lu ñuy wax al adab ma Allah am na lu ñuy wax al adab ma rasul am na lu ñuy wax sax al adab ma xalqihi maanaam teggin yi nga war a àndee ak suñu borom teggin yi nga war a àndee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit teggin yi nga xam ne war nga ko àndee ak mbindeef yi suñu borom yi kon loolu bu ci nekk doomu aadama bi daf ko war a matale pour ay tegginam mat sëkk
buñ ne dañuy am ay teggin rek nit ki dafa yaru rek te maanaam li ko war suñu digganteem ak boroomam deful ko, li ko war digganteem ak yonent bi deful ko, li ko war digganteem ak mbindeefi suñu boroom yi deful ko, kooku ay tegginam day des, ndax teggin yi dafa mel ni moom kese lay concerné su boobaa. kon aadaab yi dañ ci war a mën a gis suñu boroom waaye gis ci yonent bi waaye tamit gis ci mbindeefi suñu boroom yi. waaw kon moo tax ñu andi ñetti pàcc yooyu, ku ci nekk nag dafa am nu ñuy war a àndee ak moom. su ko defee bu boobu boo ko mattalee ñu ne kat kii kat am na ay teggin digganteem ak suñu boroom. bu ñu waxee ñu njëkkee teggin yi nga xam ne jaam bi daf ko war a àndee ak suñu boroom. al adab ma Allah suñu koy wax yaqtadi tawxidullah wa taazimuhu wa taatu awamirihi wa nawahihi. suñu boroom nit ki pour mën a ànde ak moom ak ay teggin il faut que mu mën a wéetal suñu boroom. jaam bi saa bu mënta dem ba kennal suñu boroom rek kooku mook suñu boroom amul ay teggin digganteem ak suñu boroom. mi ngi mel ni mushrikuun yi ñi nga xam ne dañuy amal beneen yàlla, ñooñu kon amuñu ay teggin, ndax qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. loolu rek su amoon respect ba teggin ya mën naa am mu am, waaye nag bokkaale googu yi nga xam ne def nañ ko moo waral ñoom mënuñoo am ay teggin seen diggante ak suñu boroom. waaye tamit suñu boroom ngir nga mën a am ay teggin sa diggante moom faw nga màggal jëmam ji, waaye tamit di topp ay digleem ak ay tereem, loolu mënta ñàkk. léegi loolu yëpp nag pour nit ki mën koo def day dellu ci ñetti mbir. day dellu ci xol, dellu ci làmmiñ, dellu ci ay cër. maanaam yi ñu fi wax nii yi nga war a àndee suñu boroom, moo xam topp ay mbiram, kennal ko, màggal ko. benn da nga koy fas ci xol, ñaareel ba nga koy tudd sa làmmiñ, ñetteel ba nga koy jëfe ci sa ay cër. léegi nag naka la ñu koy tënkee nga xam ne kat lii ku ko def mi ngi am ay teggin suñu boroom ci yooyu nga xam ne dañ koo tudd léegi muy tanzim am na nu muy amee, taa am na nu muy amee, tawxid tamit kazalika. bu ko defee ñu yaatal ko tuuti ñu mën a xam yu bëree bëri ci biir. bu ko defee kon ni ñu àndeek suñu boroom teggin yi ñu war a àndeek moom ba ci njëkk mooy atasdiqu bi kulli ma axbarahu llahu taala min umuri l xayb. suñ boroom lépp loo xam ne xabaar nañu ko ci mbiri xayb, loo xam ne lu làqu la doomu aadama mënu cee teg bëtam, dañ ko war a gëm dëggal ko, comme lu mel ni laaju malaayika yi ci bàmmeel. loolu gisuñu ko waaye nañ ko gëm dëggal ko. aljanna wa naar, aljanna wa ma fiha min naim, àjjana ak xéewal ya fa nekk nañ ko gëm, waaye tamit annaar wa ma fiha min adabin alim nañ ko gëm. suñ boroom lam ñu digg ca àjjana, lam ñu digg ca sawara gisuñu ko, waaye nag pour ñu doxal suñu diggante ku mu ay teggin dañ koy gëm. waaw ñaareel ba mooy xusnul xuluq ma allahi taala, maanaam ngi rafet ay jikko yi ngay àndeek suñu boroom. loolu nag naka lay amee mooy àttey suñu boroom yi nga nangu ko, waaye di ko tatbiq di ko jëfe. su boobaa yaa ngi bëgg a am ay teggin sa diggante ak sa boroom. ñetteel ba mooy arrida bi qadaa'illah, suñ boroom lu mu dogal rek na la neex, lu mu dogal rek na la neex. bu fekkee lu neex la xamal ne suñ boroom moo ko dogal, bu fekkee lu metti la nga muñ ko. loolu saa boo ko defee rek yaa ngi ci al adab ma allahi taala. ñeenteel ba mooy at tawajjuh ila llahi subhanahu wa taala bi du'a. suñu boroom nañ koy ñaan ndax mos naa dégg benn xadis sax xaw ma daif la wala lu mu mën a doon, waaye man xadis bu may bàyyi xel la. waaw moo xam wér na wala wérul, mooy bokk na ci suñ boroom ki mu gën a mere ku julli ba pare te ñaanoo ko. kon nga xam ne ñaan lu amal suñu boroom njariñ la, lu ko ñor la. moo tax mu ne woon wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna allazina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. kon ñaan mën nañ ko jàppe sax ak jaamu yàlla bu ñu xoolee aaye boobu. kon ñaan lu am solo, ndax ñaan saa boo koy def rek toog tàllal suñu boroom say loxo, yow yaa ngi wane ne man suñu boroom laa gëm, muy sama wéeruwaay, waaye yaa ngi suufelaat sa jëm tamit
ci kanamu suñu borom te loolu day lu am solo ci ak jaamu yàlla. kon loolu mën nañ koo tënk ci ni nga xam ne noonu la ñu war a mën a àndee ak suñu borom teggin yi nga xam ne mën nañ ko àndee ak suñu borom. dañ koy tënk foofu rek waaye gën naa yaatu noonu bu ko defee ñu dem ci teggin yi nga xam ne war nañ koo àndee ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu tënkaat ko ci ay mbir tamit. ba ca njëkk teggin yi ñu war a àndee ak moom al inqiyaadu taam wa taa yonent bi maanaam nañu yeew suñu buum baat teg ko ci loxo mu ñuy diri waaw nañuy def inqiyaad waaw mu ñuy giide moo tax wa man yuti rasula faqad ataa Allah saa boo toppee suñu borom rek yonent bi rek yaa ngi topp yàlla. kon nañu bàyyi suñu bopp ak yonent bi fu mu ñu nañu fii la rek nañu daal di aw foofu kon loolu bokk na ci teggin yi. waaye tamit tasdiquhu fi ma axbara bihi min umur al xaybiya fi l maadi wal mustaqbal yonent bi lépp loo xam ne xabaar nañu ko ci umurul xaybiya comme niñ ko waxee woon ci suñu boroom li nga xam ne wax na ne suñu boroom moo ko wax wala boog wax nañu ne dana am te muy loo xam ne mënuñu cee teg suñu bët xel kese lañ ko mën a xalaate loolu nañ koy dëggal waaw nañ mel ni Seydina Abu Bakrin Siddiq rek lu mu wax rek ñu ne dëgg la lu mu wax ñu ne dëgg la mu ne dëgg la ndax gis nañ ne ba mu sonalee yéefar yi ci li yonent bi def rek mu ne dëgg la ba yonent bi rañaanee ba ñëw ñu ne ko kaay sa dof bi waxati na bii moom doo ko weddi nee na dem na fi ci asamaan ñëwaat ci guddi gi yaakaar ne boobu yonent Seydina Abu Bakr dana leen ne boobu moom du dëgg wala nañ ko xoolaat da ko tasdiqaat dëgg la kon nañu mel noonu lépp lu ñu wax ne yonent bee ko wax rek te muy xadiis bu wër ñu daal di koy gëm loolu ci teggin yi ñu àndeek yonent bi ci la bokk ndax kat yonent bi du ñu wax lenn loo xamante ne nii intérêt boppam moom moo ci nekk ndax lépp lu mu wax suñ borom moo ko wax moo tax mu ne wan najmi ida hawa ma dalla saaxibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila waxyin yuuxa alamahu shadidul quwa du miratin fastawa ila waaw kon lépp lu mu ñu wax rek suñu intérêt moom moo ci nekk te suñu borom moo ko digal nañ ko daal di def. ñeenteel ba ittibaau nabi fi jamii al aqwal wal afaal yonent bi nañ ko topp lépp loo xamante ne nii wax nañu ko wala mu jëf ko nañ ko topp su fekkee ne bëgg nañu yërmande suñu borom bëgg nañu suñu borom bëgg ñu ndax kat qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah su ngeen bëggee suñu borom sopp leen kat topp leen bu ngeen ma toppee rek incha allah da ngeen am bëgg suñu borom. ñeenteel ba teggin yi ñu war a ànd ak yonent bi ba tey ñeenteel ba ijtinaabu ma naha anhu nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu ñu tere tamit nañ koy daal di bàyyi lépp lu mu ñu nañ ko waxee lu mu ñu digal nañ ko def waaye lépp loo xamante ne nii tere nañu ko wala mu moytandikuloo ñu ko nañ ko daal di teg ci suuf. juróomeel ba taqdimu xawli nabi sallallahu alayhi wa sallam ala aqwali jamii nnaas wax yonent bi nañ ko teg ci wax yi mbindeef mu mën di doon nit ku mën di doon rek wax yonent bi na jiitu wax yonent bi na daal di jiitu mbindeef laa wax nag waaw mbindeef bépp waxu mbindeef rek nañu xool waxu yonent bi ba pare lu yonent bi wax rek waaw ñu jël loola sukkandiku ci beneen waxu nit. waaye tamit juróom-benneel ba mahabbatu nabi akthara min mahabbati nafs wal maal wal walidayni wa naas ajmain nañu bëgg yonent bi bëgg goo xamante ne nii bëgge wuñ ko sax suñu bopp wala suñu alal wala suñuy waajur wala mbooleem nit ñi rek maanaam bëgg gu ñuy bëgg rek niñ bëggee yonent bi na gën a féete kaw ndax am na xadis bu doon wax laa yuminu ahadukum xata akuna ahabbu ilayhi min walidihi wa waladihi wa naas ajmain gis nga nit ki du nekk mu'min mukk gëm yàlla gëm gu wër fekk nekkuma gënumaa bëgg ay waajuram ak doomam ak mbooleem nit ñëpp saa bu ma nit ki gënee nit ki saa bu ko loolu yëpp gënalee rek kooku am nga ak ngëmam wëragul kon il faut man lay gën a bëgg waaw
juróom-ñaareel ba at taslim li xukmu nabi wa rida bihi yonent bi lu mu àtte rek nañu ko daal di jël nangu ko waaw juróom-ñetteel ba itiqaadu nabi al qudwatu al xasana liman kaana yarju llah wal yawm al axir wa dakara allahu kathira yonent bi nañ ko jël muy suñu référence waaw nañu koy roy ndax bu ñu bëggee ku ñu roy rek am nañ ko muy yonent bi kon loolu tamit bokk na ci teggiin yi kon al adab ma allahi taala ak al adab ma annabi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko tënk ci loolu bu ko defee nag ñu jàll ci li ñuy wax al adab ma xalqihi waaw mbindee fi suñu boroom yi nu ñu war a àndee ak ñoom wala boobu mën nañ ko tuddee ba tey aadaabu sadaqa wala aadaabu suhba maanaam ni ñuy àndee ak nit ñi loolu tam am na ay teggin ni ñu war a àndee ak nit ñi mooy mbindee fi suñu boroom yi ndax kat nit ki su amee ay teggin digganteem ak boroomam am ay teggin diggante yonent bi lu ci nekk mu def ko nam ko war a defee am ay teggin digganteem ak jaami suñu boroom ñi kooku kat wax dëgg yàlla ay tegginam mën nañ ne mat na sëkk ndax yàlla suñu amee ay teggin rek respecté nañ alxuraanam ji sàmmonte nañu moom yonent bi tamit suñ kii kazalika sunna daal dinañ koy jël mbindeefam yi tamit suñ boroom li mu ci wax kon bu ñu ko respecté rek daanaka falaax daal dinañ koy am waaye tamit saada daal dinañ koy am kon nit ñi nañ la ñu war a mën a àndee ak ñoom ci suñu biir bu ñuy ànd ak doomu aadama yi nu ñu war a àndee ñoom loolu tamit mën nañoo tënkaat rek ndax day yaatu nit ki booy ànd ak moom na nga ànd ak moom ngir yàlla te yàlla rek tax na yàlla rek tax ànd bi ngeen di ànd waaye nit ki tamit booy ànd ak moom na nga xool ay jikkoom ba mu am jikko yu rafet waaye nekk boroom diine tamit waaw loolu ma njëkk a wax premier bi an yakuna sadaqa wa suhba wal uxuwa fillahi azza wa jalla xaritoo gi wala àndadoo gi ngeen di ànd na nekk ngir yàlla rek ñaareel bi an yakuna sadiq za xuluqin wa diin ki ngay àndal na nekk boroom jikko yu rafet waaye na nekk boroom diine tamit waaw ndax yonent bi daan na wax ne al mar'u ala diini xalilihi fal yanzur ahadukum man yu xalil waaw maanaam nit ki moom diineem dañ koy natt ci diine ka muy àndal rek waaw nit ki moom ka muy àndal rek dañuy misaal ne tey jii sa ñaari dàll nga summi ko fii boo ñëwee fekk fi benn bi boo fekkoon téeméeri dàll tamit te fekk ko fi sa benn dàll da ngay gàddu moroom mi dem wëri ji keneen ka kon loolu day wane ne rek ñaar ñi ànd moom ñoom kese ñoo mën a ànd waaw kon seen diine day daal di duggante day daal di duggante ndax kii mën na gëm beneen diine ngay ànd ak moom mu dem jox la ko kii mën naa bañ a gëm dara gëm ay xuraafaat rek nga ànd ak moom mu daal di la cay dugal kon ki ngay àndal dee ko seet bu baax a baax a baax waaw loolu ci aadaab yi la bokk moo taxoon anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil maqarani yaqtadi gis nga ko nit ki tey diw laa bëgg a xam Moustapha laa bëgg a xam jarul ngay dem naan ko Moustapha yow yaay kan loolu mënta nekk sax parce que du la wax boppam demal ca Babacar Diouf wala keneen ak keneen ku muy àndal rek koo xam nga li jéem a xam kooka ngay jéem a xam ci boppam soo xamee kooka rek xam nga Moustapha Faye kon nit ki ku muy àndal rek day daal di jël ay jikkoom daal di jël comportement am kon nit ki ku muy àndal rek bokk na ci ay teggin moo xam na doon ku baax ku am ay jikko yu rafet waaye tamit ku doon boroom diine ñetteel ba an yakuna sadiq za aqlin rajih ki ngay àndal na doon boroom xel mu sell ndax sëñ Tuubaa da daan wax ne wala tusaaxib in aradta suxba za safahin aw xasadin aw raxba kii bul ànd ak moom mukk ñu ne ko mooy kan mu ne mooy koo xam ne xel ma matul koo xam ne dafa iñaan koo xam ne dafa am bari ay xemmemteef nee na ñii bu ànd ak ñoom ñeenteel ba an yakuna aadilan gayru fasiq mutabbian gayra mubdi ayca ki ngay àndal ba tey na nekk koo xamante ne nii ku maandu lay doon te bu mu nekk ab kàccoor bu mu nekk koo na nekk koo xam ne tamit day topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk koo xam ne ay bidaa lay topp waaw ñeenteel ba
an yastura uyuba saahibihi wala yanshuraha abadan. ki ngay àndal maanaam ñaar ñi ànd ku ci nekk na nga nëbbal sa moroom ay ayibam bu ko tasaare mukk. waaw juróom-benneel ba an yansahahu bi rifqin wa layyin wa mawadda wala yuxlisu alayhi bil xawl. ki ngay àndal na nga koy laaye biire, waaye boo koy laaye biire day ko wax ju neex, wax ju nooy, ju mën a dégg. bu ko defee bu fekkee dafa nekkoon ci loo xamante ne nii ne du lu jaadu mu mën a arriéraat. loolu ba tey bokk na ci teggin yi. wa min aadaabi sadaqa aydan an yasbira alayhi fi suhbati wala yay'as min al islah. ñaar ñi ànd maanaam nañuy muññalante. waaw bu kenn tàyyel nag ci maanaam di orienté sa moroom, waaw di ko jubbanti. waaw juróom-ñetteel ba an yasbira ala ada sadiqihi. ki ngay àndal te yàlla rek tax deel muñ lor yi nga xamante ne day jóge ci moom, dee ko muñ bu baax. lépp ci teggin yi la bokk. juróom-ñeenteel ba an yakuna waafiyan li sadiqihi mahma kanat az-zuruf. na nga ko doyloo lépp lu mën a xew rek na nga doyloo sa àndandoo boobu. kon yaakaar naa mawduu bi yaatu na lool, waaye nañu yam ci loolu rek incha allah. kon bu ko defee ñu ngi tuubal suñu borom di leen tuubalaat bu baax a baax. lépp lu ci jub rek ñoo xam ne suñu borom la, waaye lépp loo xamante ne nii dëng na ci rek ñu xam ne suñ jëmm ju xeebu ju dëng ji moom moo doon wax ak yéen. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.